bismillahi rahmaani rahim taalib bi ñu ngi ko def tudde ko jajjuwa jajju jug tañak li ñu jug farlu xam li war bañ a toog jàpp yiw yi def ko sunu raas mu jëm ci yàlla mi doy jëf ndigal yi nay sunu mbir déeg tereem yi doon lu ñu nar xam ni jaamu yàlla bu wér moo di jàmm foo mën a wéy moo taxoon ñu andi ñu kon wuute dégle baa gën a bon yor sa dog ku tey moyu kan war na waa jugat ya di xuy gumbakat bu muy tëbi kan moytu xuus ci biiri salaan kuy fetal ci gott bi fan laa fi nekk tey dañu guy rek fay xala sës ndem ku tontu sax di nga gis kuy pelam melul ni ku gis xam sa bopp daala ma doy gànji buñ fitaal mu ne giim gaaña war di wax ñaga xiim ñiñ fi daa digal dafi leem tey digal sëriñ si la tey bépp tool a ngi maramar deq yépp xëy nañu fer dex ya ngiis ba mujj na far teen yu mag ya sax ñaga déy ñaq ñuqi ñu wax ci jiba moo fi xew sëriñ bi ñu bax koo waxal ñu naa la jabax moo fi gën di jàng ka bay koo fi gis mu dëkk mali la booba jël na raas wuti la wéer ko jar sa kaw wàcc la mooy yitteem du gont du xëy jub ci réew mi mbir la mu tar lee nga gis fi gaayu soxor yàq ak fen ak mën a wor ñoo di seeni yitte ju rëy koo fi wóolu jox ko mu wor ñenn ñett di yàq sa der koo fasal dëxal ba mu far wuute boole ci ak jali lay tooñ la tëj la jël avocat lii fi am bila shakka jàpp mbóot ni ay sidoka say rangoñ di siim la ñu bay koo tungoom wong la nga góor koo fi fat sa kër da nga mer koo teral mu tër la nga ser gor su fépp wax ko muñ rey mbaax a jeex ci sun jamonoom lii ñu jàppe mbaax du ko am maa xamul ci nit ñu ko am kóllëre ka sàmm ta way man liggéey na maak miti nit koo jëfal mu war ba nga tiit boole caag di teg la mitit loo fi am ñu sàcc ko wi jaay la doole doo sañ a wax boo demee ci yoon mu sëlëx ab dërëm ñu lekk ba geex naa la is jugal fi la waay ñàkk ngor gi mooy li ma yem koo fi yéene yiw wa pexe moo di wor ngalaab la ci buum ngay diree ku def la ni béy koo waxal ci biir mu fesal wax ko mbedd mépp di xol mbaa mu yor ku wax jëni xolli bëtam di mel ni ku say boo defee lu baax duñu wax boo defee safaan ñu ne fax wax ko réew mi doon fi ku rax moo fi gën di baax ak a xay sun sëriñ si xas nañu leen nit ñu baax ñu lor nañu leen ñii di naani ñolli ñu leen di nosal garaati wali sun imaam yi tëj nañu leen donga daara yaa ngi ñu leen fii sosal ba mbir yu ñu benn jàppi gaa yi xam niti ay dund gi ñu nekk dërëm moo fi gën ku làq ngërëm réew mi gaa yi dàq xërëm ñoom la ñuy misaali wali boo amee ñu def la sëriñ loo ni mooma kenn du ko bañ boo amul ci réew mi ñu foñ loo fi digle kenn du ca xëy dénk baa ngi fab ko te wéy bul di sàgganeete lu rëy bul di xeeb lu tuuti te doy coqamay la gën ka mu dey déeg fi mbon gi diig ci lu baax dàkku bakkan ak yàlla neex lee nga daagu kon fa la neex aljadaani jublu ga dey réjji tool yi ruuj ko mu set gor garab yi gar ko folet tos ko natt saw jiwu fat bi sabab ku def ko mu doy foofi seeru am ceebo dotti fab sa jiw soobu del liggéey tabul xeebu leemu sotti maa la ko dey deqi dëgg dàq lu neen bojji xol yi moytu lu bon booy faroot nga far ca la gën kon de kukku romb la wéy tegginul ci foo mën a dem war ma won ko koo mën a xam waaru wóor te wér bañ a gëm kenn ku dul borom bi fi doy jëf ju ñaaw amul ak mucc baax wéy demal ni ca sëj yàlla buur bi waaju ko daj koo dajaat du saf la walaay yittewul sa mbir bañ a xool sikki kenn gas ko tu suut lee nga am ci yàlla wasul lii ma wax lu wér la te doy boo gisee ayib bu ko wax am nga sikk yoo mën a wax noo fexee ba sikki ya jeex moo gënul ci yow mi la tey denc paani yem bu di xool koppi yem bi gaa yi gënul lii ngëneel la moo di sa tool saytu koy lëwér na nga wéy maa ngi tëj bay riita kon tey dagaan borom bi ci kon yàlla na jàmm yàgg ci nun barke sangi mbàkke ya doy julli naa ci ngeen gi mi def mook ñoñam ya dooni sarif naa wérug yaram bañ a xiif way wi kun lëhoo dana doy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lëhoo nag mooy fanweeri juróom